xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fes nag dañuy daal di wax ca yaayu Ousmane Sonko ba woon di Mame Diarra Fam waaye itam nekkoon député foofee ca pencum ndawi réew ma moom nag jamono ji daal dinay xamle nag mouvement moom bii nga xam ne créé na ko mi ngi ci woo képp koo xam ne nag bokk nga ci nga daal di votel Pastef ci élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal waaye itam fàttali leen ki nga xam ne nag moom moo di Mame Diarra Fam du kenn kudul ki nga xam ne nag moo fi doon woote ne mooy yaay ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko ci ay jamono waaye itam nekkoon député PDS ci li nga xam ne nag moom moo di coalition Yewwi Askan Wi ca jamono ba nga xam ne nag taxawal nañu ko moom nag ginnaaw bi nga xamee ne nag ñii di waa PDS dem nañu ànd ak Benno Bokk Yaakaar lu ni mel nag bokk na ci li nga xam ne lu ko naqar la waral nag mu taxawal ab mouvement wam fas yéene dugg ci Pastef waaye itam jàppale ko ci élection législative yi nga xam ne moom la ñu daal di dëtmal ba mu am majorité foofee ca pencum ndawi réew ma moom nag mi ngi ci woo ca Pikine ginnaaw raay gi nga xam ne nag ca la daal di dëkk ñëpp daal di ñëw votel li nga xam ne nag moom moo di parti bi di parti Pastef